bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati borom Tuubaa laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam jërëjëfati xaadimu rasul sintu makatiba li wajhi munsilik bika wa wasni lil jinaani yansalik raafaqtani musayyan lil janna daaril xaraari wal muna wal minna jahaltuka dahra qalilan ya habib ya man ganitu bika han kulli tabib باركني في همر الله الكريم بك ولي تقود أجرا لا يريم أغنيتني حسمتني كرمتني بسرتني كون لي منسلك البقاء بك وخاد لي بك ارتقاء رفهني إلى الجنان الله بك ولا إله إلا الله صل صلاة لا تزال فاتحة أبواب الجنات لنا بالفاتحة مع الصلاة من سارف لخيرنا abwaaba niiraarin wooy bi xëy xayranaa loolu doy na waar de julli goo xam ne day ubbi mbooleem juróom-ñaari bunti àjjana yi du benn du ñaar juróom-ñaar la wax abwaaba jannaatin lanaa bil faatiha julli ci Sëriñ Tuubaa julli ci nuuru daarayni ci Seydunaa Muhammad dane day ubbi mbooleem juróom-ñaari bunti àjjana yi bu sëlmalee ci moom muy tëj juróom-ñaari bunti sawara yi maa salaami sarif li xëy naa abwaaba niiraan moom it wépp xëy xëyra naa ci nuuru daarayni la ko wax ku koy jàng dan lay tëjal mboolem bunti juróom-ñaari sawara yi di la tëjal mboolem juróom-ñaari bunti àjjana yi loolu la wax loolu la wax moom salaatu waaw moom salaatu gi waaw waxaat ne tamit sama téere bi moom la sama téere yi yàlla da koo bëgg waccal kitaabati ilallaahi ahab la wax min kulli xattin wa ilallaahi ahab téere bi tamit yàlla da koo bëgg wax na tamit nee na téere mi wala yaxab tawxiida kulli mursali wa kulli zaahibin waqati asili la wax mboolem tawxiid yi mursal yi am yëpp Sëñ Tuubaa nee na yàlla dajale na ko moom tawxiid yu toll noonu am na ko te yàlla yëgulul benn yonent yëgulul ñaari yonent lan moo am tawxiid yooyu moom xasida yi dane yàlla may na ko mboolem tawxiid mboolem ku mu yónni tawxiid yan amoon ci gëm yàlla ak ragal yàlla tawxiid yooyu dajale na ko moom tawxiid yooyu la lamboo na ko wala yaxab tawxiida kulli mursali la wax hëpp loolu may dama la wax tawhiida kulli mursali mboolem seen tawhiid yi moom na ko yaa man wahabtali dégg nga min kulli wala yahabtali kulli mursali wa kulli saahibin nag waqat yi asili day dem ci daa neexal xasida yi lu ci mel ne xablita maa la xalaa xablita la dala day da ko lem lim naan wala taj fi anil anbiya wa rusula xayran yu diima sukkaran wa asala waxut lem jii de ak suukar si daa am neex ku yàlla neex gi ñiy jug guddi di jonjoog suñu borom di liggéeyal yàlla xam na neex googu yàlla neexu yàlla gi moom la yàlla jël def ci xasida yi moo waral xasida du sàppi du lem gi de ndax lem day sàppi waaye yàlla daa am neex bu neex daa am plaisir bu yàlla plaisir bu yàlla boobu moom la suñu borom jël def ci xasida yi moo waral xasida du sàppi moo waral mu naan wala teg si hanil anbiya wa rusula xayran yu diimo sukkaran wa asala waxaan naan waccal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli ñun waxuñu damay wax seen bi ujura rusuli loolu moom daa doy waar nee na mboolem yonente bu fi yàlla yebal mu liggéey ak lim liggéeyal yàlla liggéey ko ci yoonu yàlla nee na yool yam am ku nekk benn ñaari ñett ba yonente yëpp jeex nee na son yoon yëpp yàlla boole na ko jox ma man Sëriñ Tuubaa yaa man wahabte lii ñu ne ko lan mu ne ujura rusuli ne tàqal na maa kéefiree ñi weddi nag fii maa jaraa bay ni yow bay na man kafar faraxta bay ni yow bay nal faasixiin waaw loolu la wax nee na maa yàlla damaa taqaleeg nafiq yi déggu mu ne yàlla damaa seppi ci mboolem luy bokkaale léegi li doy waar mooy lu dul suñu borom Sëñ Tuubaa nekku ca barra anil xaalixu min si waaw nee na man mosumaa nekk ci lu dul suñu borom maa la ko wax Sëñ Tuubaa foo dem ci yàlla rek ma nga ci biir yàlla nee na yàlla damaa seppi ci lu dul moom barra anil xaalixu min si waaw waxaade ni man laa yuraa sar waaw ba noppi nag ne ko yow yàlla damaa bëgg nga musal ci gàcce àddina ak laaxira loolu taxul moom wa yaa rabbanaa yaa xaaliqa daarayni yaa man xamaane yaa xanil xaarini daa xam ni nga koy wooyee da ngay dem ci ik fii nii mu naan ndeysaan yaa xaali xal-xalqi li xluxumaa asa abadan ak i kenn bir bis li ma safar duwaat yi la dégg nga li mu ko wax dana ko yow mi sàkk mi def yow laay waxal ba ci yàgg booy wax ak moom day mel ne lu la déggul moo ngi mel ne ma naan la maam Cheikh nga mel ne lu ma déggul ma ne la Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan nga doog maa wuyu bi mu ne ko yaa xaali xal-xalqi yow mi sàkk mi def yow laay waxal yow mbind mi def yow ko mën ko yaa bari alxalqi kon yow mi sos mi def xaw nga yow mi sàkk bi bokkut ak yow mi sos mi def mu wuyu ko xot li nafaan ak duuna asan waxul leen ajra lil jannati yàlla moo waral xasaay dara melut ni moom
bi kasaatu maliki kaw niya nuura zaliki wasin jisaabi naasiki bi man jalaawal mu bax mi yaquudu xattiyal murid lil xaadir baaxil murid loolu la wax dana sama xasida yi di leen ko jàng tey nit di liggéey di jëriñ seen bopp di joxe addiya di jox seen i wayjur di ko jàng di sellal di yegg ci yàlla sama téere yi day yeggalee ci yàlla moom xasida yi wax na tamit ne ma yàlla am na lu ma xamante xasida yi waaye am na loo xam ne xamuñu ko 6 pièces lay doon yaa jaahilan xattee faw xasan loolu 6 pièces war zanni xëyri yaa xasaba man dane damaa jaaxle ci lii sama bind ba noppi jaaxal ne keneen ku dul man yaa jaaxle xattee faw xasan bi loolu la wax waaye kon mbind mi doy na waar mbind boo xam ne yow mi ko bind yaa dem ba mu maam ni fa mbind mi mu ne yàlla defal nga ba ci lu kawe sama njort ba noppi kawe njortu keneen ku dul man yaa jaahilan xattee faw xasan bi war zanni xëyri yaa xasaba man ba noppi nooyal ko ñun bokkaale wuñu xam na ne yàlla kenn rasul lay ku yàlla bind moo la gën ndax dane barra anil ilahu min sirkin wa min kulli nifaaxin nag waaye wa saadati dam nee na texe gi dañ koy dóor tampon damin moom mooy tamponné nañ texe gi innal la si minal ilahi xostu la wax damaa dem ci yàlla làq fa ñu ne ko loo làq mu ne xaa baax nit kam ni lu mënta nekk lu fàddu laa nekkal woo fii furs te ci laa texe waaw xoolal si Tuubaa léegi lu mënta nekk lay nekkal kon boromum sañ-sañ la bu nee boromum sañ-sañ la ñu war koo gëm xustu ayaatan laa tura li xëyri dane doolu too leen gis ku mel na man wa misaal yi faata moo ne bokkuma ak kenn bu leen ma boolee kenn nee na seytaane ak addina li tax mënulul ma dara bi ñu leen di bind maa ngi taxaw ndax yàlla da koo may lu xam may ko lu xam lii xaada maa baana wa maa lay see bin la wax wasala lil xaq minal xaqi mubiin lii xaada nag maa baana wa maa lay see bin moo waral mbirum Sëriñ Tuubaa tee ci nag baax na téere am na ci waaye daa am leneen lu nekkul ci ay téere nekk ci ginnaaw yu téere nekk ci loola ci la si mun taxaa naan ba bande waxoon naa ko li nekk ci ginnaaw yu téere billaahi li si laa ilaaha illaa huwa sëriñ mun taxaa xam na lu nekk ci ginnaaw yu téere ca la naan ba bande ma war a bu waxee dënn góor yàlla yëpp yëngu mën bëhëm waaw loolu la naan mën bëhëm da andi na ko ci réere ba tay ay kas fan yu réelu xuyu ba duna xatt bi wasalamat bi si ba cal kut bii la wax kas fan yu réelu xuyu ba duna xatt bi xam nga boo nee xafisu naa si nax nit dafa tëri falaatu kon an xidmati bi fàttali loolu tax man ñu jébbulul waaye du ay téere leneen li nekk ci ginnaaw téere waaye bu dee ay téere ñëpp a ko xam jamono yonente yeeg tawreet ak injiil ñëpp am nañu ko jàng alxuraan ji am nañu ko jàng mokkal ko di wéyal moom waaye njariñ la ko yàlla jox dane yaquudul quraan wal xadiis maa duunahu tafsir wa tahdiisu la wax waaw dégg nga ni ko nee na moo ma ko womatal tafsir yeeg hadiis lépp mu ama yor secret yi saaxal yel mun si lu xëy na sikri wa kaana lil baaxi bi xëyri makri xamoo ne am na àllarba goo xam ne yàlla da koo recevoir ci mi noonu bàq di ma wax. dane yàlla ma recevoir waaw. teel nga ni. dane am na àllarba goo xam ne. yàlla damaa taraleen nu mu mës a tarale kum teral. waaw lii xaade yowmal larba xëy akramu maa duunahul karamu wa takkarum loolu la wax. loolu la wax te xasida gi nag loolu la wax dana yàlla damaa taral taraale goo xam ne ci àllarba goo xam ne nee na taralu ko ku mës a bind maa duunahul karamu du nekkaat ci keneen wa takkarum la wax te xasida gi nag bi mu koy bind dane lii haasihi xasidati laa yasukku fii kawnihaa kamaa katabtu illaa kaafirun nee na ku sikki sàkka li ma wax ci téere bi nee na ab kaafir waaw xamoon ne Sëriñ Tuubaa di su ko jàpp benn boor rek ñëpp a lum ci moom ñëpp a lum ci moom kenn xamul ci moom dara maa la ko wax benn day am lu fereñeente yooyu tas rek ñu ciy mus dara waaye kenn xamul ci moom dara fokk lu man asa asannuhu bi yàlla wax fa li yaqalib qaduhu yaa rabbi dane ñu ko bañ te ñaaw njort ci moom yàlla wëlbati seen xol ba leeral ko moom sëriñ bi li ne fi moom ñu nangu waaye nag xanaa xamoo ne léegi-léegi Sëriñ Tuubaa jiggal waayam te suñu borom lànk ñii nu bëgg Sëriñ Tuubaa nu ko raw la yàlla bi nu bind nu ko raw la yàlla bëgg Sëriñ Tuubaa doo gis léegi-léegi mu naan li ku li man day xani min xam nu mu def ak fukk lu man asa sënnoy bi fa leqalib xal du yàlla bi li ku li man day xani min xam lu ko waral kuy xëccoo moom la ak ku koy xatal ak li ko yàlla may wala betu dunya wax daa kablu nee na dan lay jatal addina ak laaxira kenn du ko fekk ci mi nan la ko wax li kulli man dayyaxani min xam wala betu dunya wax daa kablu noonu yi koy xatal ak di xëccoo moom la wax nee na dañ leen di jatal addina ak laaxira te xafaw tax ne ahday toral yoo ci man ñëw na waaye da ngay demaat te mu miitu nee na may gi ko yàlla may rek ku mu neexul nee na léegi nga di xamoo ne am na nga bu yàgg di dox waa bu xam lii ma waxee bal kabir may gi lay wax xamoon nit bu lii ba fees dan lay waa bu xam lii ma waxee bal kabir waxut mu bari si yow fawran lil xubóor lil xubóor de mooy jësëg yi nee na ñu ko bañ may gi ku koy ji sàkk rek wala ngay léewtoog moom nee na waxut mu bari si yow nee na fawran lil xubóor war nga cay teg
wahab li mawaahiban kabir ñu ne ko lan lu koy dal mu ne waxut ma bari si bu defee nii rek léegi fawral li xubóor day dem ci sëñ te buy dem ñu koy dul waaw mu bari si waxut mu bari si la wax fawral li xubóor te day gaaw de sunu day gaaw ci lu gaaw lan la wax nuuru dari ni leneen la aw serte nii làqante nii fasarte nii laa sàkk lii fii ramin hulaa ko jutte nii alante nii bila asan farraxte nii layyante nii akramte nii maddate nii yasarte nii mahawatamaa yasuu nii makkante nii asib bihi wala yujub bi isma muddali xayra bi xayri zabdama ab xiliyeer mulka wa anni salliya musalliman ala nabi wa kulliya addalte nii fawsan wala man xaasima mi man yoraa fii abadi mu xaasima doog ne salli salaatan nag laata sàll fatiha julli yoo xam ne day fee asamaan so xataa salli salaatan dem la ussamaa wal arda yaa man xam ne maa maasalam yartaqi li arsi wayam lawul kursi yaasal farsi yooyu daa deex xanaa xamoo ne xës di sax boo xamul li bi firi doo la koy wax nii day neex ci groupe daa bokk ci lim naan ñam woo xam ne daa am ñam wuy faj maam ñam bi dàq faj ci àddina mooy xës day Sëñ Tuubaa day defar ak ru day defar jëm waaw day dem ba musale ci feebar xam bi xat safaawa gis ni sox ixaala wax wala na asala saafiya mo saxaaxa da ngay dem ba da ngay tàggoog feebar xasay mën naa saafara ku lu das fi yàlla wax ku lu das fi yàlla sama xel day saafara du feebar Sëñ Moodu bu sa jëng dem fii ci Europe am ku feebar ñu ne tubaab bi ne day dee Sëñ Moodu bu sa jëng daal di leen joxe poos bi fekk ci wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh faakum hasil abiyaat sifaadu min kulli daa tubaab bi ne ko day dee Sëñ Moodu naa yéen de loolu ngeen wax waaye Sëriñ Tuubaa lii la wax daan nga xës na ji waa ñu jóg wala kay ñi ko waaw bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Sëñ Tuubaa min nam bokkut ak min nam gaa yi de lekk ba suur naan ba màndi tëdd di xalaat xaqalul wa ifkaar bokkut lii kii ndigal la. lu leen wutale mbindam ak mbindi gaa yi. waaw moom mbindam aras lay jugee. aras lay jugee ndigal la. mbindam ci sunu borom lay jugee subhaanahu wa taala muy wax. kitaabati min lawhi rabbi. tun xam waaw di nga nee na fa lay toxali. waaw kuy toxali foofu ak kuy xalaat daa bokk. sama xasida yii la wax. waaw defal ma ko. waaw xoolal Sëñ Tuubaa maam li muy wax moo dane yendu gu ma yendu ci àddina moo foo xam boo dem xeeti jaamu yàlla yi fii boo àddina tukki yendu gu ma yendu jaamoo ko suñu borom wala yi jaxarte bi ka kulla sahri foo ko xibaadati war a fi dëhri am na yoo xam ne dee si ko wax sax am na yoo xam ne dee si ko wax wala yi jaxarte bi ka kulla foo ko xibaadati war a nee na yendu gu mu yendu ci kaw suuf maanaam di ko jaamu suñu borom day foo xam boo leen jaamu yàlla mi ne fi waxoon naa la fii léegi ne la xasida yi bind gum ko bind loolu bu doon liggéey bu fekkoon ni liggéey la waaw maanaam sëñ bi bu liggéeyee benn fan waaw ñeneen liggéey at waaw liggéeyu benn fanam moo raw liggéeyu at moomu waaw waliy jaxalte bii ko kullu shahri waaw foo ko ibadatul wara fii dëhri waaw te aw ñoñam da cee dugg de Sëñ Tuubaa du dem moom dong de demut de moom du wax déedéet boo waxee loolu xam na ñoñam yi xam na lu leer yoonu murit daa sens daa doy waar li ci nekk kenn mënu koo xiyaas gars yi dañuy wax ba sonn te kenn mënta bi li gën a garaaw mooy bi àdduna de àdduna ba léegi ñoo ngi tourné Sëñ Tuubaa te kenn mënu laa wax résultat bu leer kenn ku nu wax résultat bu leer Sëñ Tuubaa bi maa ko wax jàngkatu borom jiwaa ji moo ne bi àdduna juddoo ba léegi ñoo ngi tourné solution te amagul solution ki doomam yi fi nekk dañ daanu di jooy di jël li yor lépp di ko jox ba fekk ko sëtam yi di ko def Sëñ Muntaxaa mi nekk ci bis bu set muy kurkuri ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji mu koy jaaxal xelul dara ngir Sëriñ Tuubaa ak borom di ñu trouver solution te ñun booba léegi ñoo ngi jot te solution moom li gën a garaaw mooy dane yàlla damaa jox lépp te li gën a am na lu garaaw nag ci biiram Sëñ Tuubaa bi ngoora li ngoor lépp ba noppi nee na yonente bi daa dem ci yàlla sàkkul ko lu raw lii mu am jumaa jeeg doom yeeg sët yeeg seex yeeg taalibe yeeg texel gi mu leen texel àddina ak alaaxira ak dégg nga ak mos ki nii mos ak ndax daa wax ne malaka nii rahmaan sir dunya moo tax ñuy mos di malaka nii rahmaan ñu ne ko mbàkk na mu ne sir dunya maa yor sir dunya moo waral sët mi di mos bu baax taalibe yi di mos ku ko yaakaar di mos kéefiri seex di mos waaw maa la ko wax mus ak Sëñ Tuubaa gi sir dunya bi mu yor moo waral ñëpp di mos malaka nii rahmaan ñu ne ko loolu jox mu ne sir dunya moom sir moo waral mbirum Sëñ Tuubaa wax naa fee ne bu soxlaa keneen soxla keneen day ñàkk Sëriñ Tuubaa am
ndeysaan talabta rasulallahi maa ngi jàll ci loolu dégg nga nee na lépp bi ma ko yàlla mayee ba noppi am na lu ci gën a yëpp nee na yàlla yonente bi moo dem ca yàlla sàkkul ko lu raw yooyu waaw lu raw loolu rek ñun de kon danoon seey na lu raw lii surtout am ñëpp di yëngu ci may gi mu ne may gi sax am na loolu ci xamul yonente bi daa dem ci yàlla sàkkul ma lu faw xa lii ngeen di gis talabta rasulallahi lii faw xa mat la bii minallahi rabbi war a jàllam yu xëy bi waaw décret boobu duñ ko delloo de nee na yaakaaram du tas yonente bi ba mu demee tasut de lam doon wut am na ko lam ko fa doon sàkkul Seydina Muhammad waa léegi xanaa bu dee yonente bi nag ñëpp war a nungu waa léegi yéen ñi nekk ummatu rasulullahi jàngale bay doowu xanaa loo leen di weddi ba yonente bi nag moom talabta rasulallahi lii faw xa mat la bii minallahi rabbi war a jàllam yu xëy bi xanaa kon loolu léegi noonu tey tamit jëmee doona sala bi wala yi taxulu suula waxta tala bi noonu lu ko yàlla may du ko dindi xamoo ne yàlla day may nit dara ci yàgg mu dindi ko nasaxal yi wala sa min ni yéen si wala wax wa inna ni bii man woo maf sam te yàlla du ko noccee ndigalal ñu jëblu ci moom tamit te yàlla lu jóge saalika fadlullahi yutihi li si yasauhu waxaala lii xul bii lu si leerul de waxaala lii daana yàlla moom wax nit ñi jëblu ci man waaw kenn mosuloo gis kenn nag ginnaaw yonente bi ci uddee bee ci taatu Dakar ga seen tubaab lañ gisaan mu ne yàlla ci bopp boo defa neel mbindee fi ñu jox la seen bopp ca taatu Dakar ga maa la ko wax uddee bi ba léegi seen tubaab fi taxawaat ne yàlla boo ma diggal ngeen jëblu ci man faleelu si bii fii këlte yi daari bi ndeysaan ñi jëblu ci yow lu ne mu ne saadata daari ni wahab li kulli man taxallaqa biya saadatan daa ima tan yaa rabbi yaa xam nga ne dugg nañ ci ñun bàyyi woon ko ëllëg ñuy dund àjjana ni ñoo ngi àjjana ni waaw lii loolu yaquudu lii mën naa fiyal bul den xatti bi laa asan minal ab den mooy lii ñu nekke ni waaw man ci subaak léegi damaa wekk damaa wekki wu ma daaju ma dem ma fenn xoolal li ma sol tiim sama tee di naan nekk ci sama jàmm conscience tranquille waa lii bu du àjjana lan mooy àjjana sàcc ma fenu ma kenn dàqu ma fu ma neex dem yaquudu lii mën naa fiyal bul den yi xatti bi laa asan minal ab den yi mboolem njëriñ ñi nekk ci réew mi njëriñ loo gis ak xéewal ak xaalis boo gis Tuubaa la jëm si maa la ko wax xéewal yoo gis ci yeneen réew mi Tuubaa la jëm si waaw dane assiti wak fiha nil afati la wax waaw ba noppi nag buñ am cicatrice xatti bi laa asan ci lu dul lool ñu naan ab jaay njëriñ yi bu ñëwee nag bu mu ànd ak lool dañ koy noyal ba mu nooy ñu jox ñu ko àjjana ji commencé na bu yàgg de waccal xayaati baqeeta janna saafeetan ilaa duxoolil jann koo dem àjjana lay dund ñii dund seen Tuubaa dégg koo ci dem rek xam ne kii dugg na ci biir àjjana ji cin bu naree neex bu baxee xeeñ danoo jox ndékki ñu ndékki mu jox ñu añ mu jox ñu reer ñu ne lu bu subaa da ngeen ndékki waaye bu ndékkiwul seet baax na mbàkke doy na danoo doyal sëkk man de xenan jànn xenan sëriñ bi day duusa donga yi dëttam duusa yi di jàllaa ñoo ci dëll muy géej gi rëdwaat di jël di fu la jàll genn gàtt dégg ko mën a te am xelam du gàtt du naax du fàtte lëf ci xarnu bi moom xarnu bi di waaw ban koy sàkk daa taxaw moo tax dana seetaan ak àddina li tax mënul ma dara mooy ban leen di sàkk maa ngi taxaw waaw insisté wut moom bokk ci de buñ ajee baat bi tuuti du mbokk xal la ma ni maakaana xablal xalq rek si bi loolu daa garab fu mu nekkoon xal la ma ni maakaana xablal xalq man kaana li bi karami ottix te mu mos a wax fii ci njaari ne ko Moussa am na ko Mbàkke Moussa am na ko Mbàkke mu ne ko Moussa am na ko Mbàkke mu ne ko nekkoon naa luy jiitu Adama man Bamba damay des ba faw du ma doomi Adama waa Sëñ Tuubaa moo ne doomi Adama yow mi yor ay téere nag ba ne doomi aadama la waaw dugal ko ci doomi aadama yi man de wax dëgg moo ko wax de sëñ Moussa Ka moo ne moo ma ko daan xibaar te du ma ko duural keroog la Seex Bamba dugg ca biir baraag ba ne meles ne Mbàkke Juuf seer na tey dootuma wax Moussa Kalaamullaahi mii moo deeti way moo deeti wax nee na guddi keroog Rasulullaahi ñëw na njëriñ tàbbi ci biir baraag ba ne meles ngir ràmmu xat bi sëñ Moussa Ka wax loolu de keroog la Seex Bamba wool Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke Juuf seer na tey dootuma wax Moussa Kalaamullaahi mii moo deeti way moo deeti wax déggoo bis mos naa wax tubaab looy wax ko corno mbaa seex ñoom laa la booleel man yàlla buur balaay jeex waaw ku uusu ka tasxiin yi biaa saabu saati ko taf fay dan ak jëlal bëre wal folka mooy man yàlla buur balaay jeex looy wax ko corno mbaa seex uusu ka tasxiin yi nag ñi ko mës a naan ñëpp ku ko mës a naan xam nga ne da koo jeexal waaw dana ba ma ca tëmbee dama koo jeexal dama koo raafal da ko sàcc tëy mu jeex tak kuy naan maa lay naan léegoo mu naan ëllëg yow man xiyaam de sama loxo bu tuuti kum séddu da ngay fande xatraama xam bi ak
aka bañoon ku ko tudd di tudd keneen Sëñ Tuubaa bëgg ko de léegi lan moderniser affaire yi rek di ñu tudd seen bi bëgg ko dee na wa misaal yi faata bokku ba ci xal la booxum bi anna li Abdul Xadim nasaani minal waraa baaxil Xadim wa min humoo nasaani Muhammadu waxaan na tamit nee na yonente bi tamit moo ma génn ci mindi fi bokkuma ak ñoom bàyyi leen di ma booleeg ñoom bokkuma ak ñoom damaa yàlla xal la mu mel ne xam ne ko yàlla mii leen bind moo ne ma bokk ak ñoom wa misaal yi faataa la wax dana faat naa xursu ayaatan laa turaa li xëy am nopp dootul diggati ku mel ne Sëñ Tuubaa bët dootul gisati ku mel ne Sëñ Tuubaa te moo koy bind xanaa xam ne lii nit ñi wax ba naan dañuy daan buñ jàngoon gis lu gën a garaaw lool de maa la ko kataba yi man gis naa ci man barke Sëriñ Tuubaa liir naa lu ma doon wax liir naa loo xam ne moo koy wax di dem mbàqee te du ma ko wax dara jërlu ma ko ca maa ko liir maa ko xam te du ma ko wax ku ma woo bu ci gën a xam ndax sama bakkan bii damaa ragal dee Sëñ Tuubaa rek laa bëgg waaye dama la liir naa loo xam ne du ma ko wax laa ku su ka tas xii ni bi asabu jaratin ku nekk ñëw na dëtam dem waaye nee na moom bi mu ñëwee dëtam nee na dana ko sàcctee daal di koy naan mu jeex takk leeree jeex ci moom foofu nag am na ci ñoo xam ne waaw ci góor yàlla yi waaw ku ci mës a naan ci kaas boobu waaw soo mandee wax lu rëy wax lu rëy mooy ñi daan wax anal xaq may yàlla waaw ñi naan mulki akbaru min mulki laa sama nguur gi gën a màgg nguur yàlla yi maanaam Sëñ Tuubaa nag bu tool ba mu tollee foofu lu mu wax lu mu rëy day engagé wu rek dem waaye du dellu ginnaaw kennal yàlla ba léegi xam ne yàllaa fi ne xoolal inna sal juudi wal xulaa wal jamaali maalikal mulki sal hudaa wal kamaali fi mu koy jaar kenn du ko fa jaar déggoo ñu naan moo xam boromam malaaka yee seere pargam xam ci diiwaan mu fal ay xut bu ñuy dee yàlla ak boromam moom yëmu jëde bi nga ko falee ba nag bu nekk ci gàngu naa yàlla yëmu jëde daa fal ñeneen ñuy dee ñuy wax ak yàlla ñuy dee xaal xam ne utiita soxna ka yaa Muusa sami loolu yombu de wax ak yàlla yombu de te Sëñ Tuubaa nee na naa cay trabbe bi sahri Ramadan mais am yi damaa wax ak moom sahri dama ni war mun a wal faya damaa wax ak yàlla Sëñ Tuubaa nee na wax na ak yàlla moom waaw yonent bi tamit woon mun ko leer gii bàyyil ko leer gii daane dëgg Seydina Muhammad laa jàkkaarloo ñu ne ko lu bind mu ne arrêté nii sirru rasulullah maa ko gis sirru ba la gis moom xam nga ñoom ci kaw la ñuy gis ak yooyu sirru ba moom la gis dëgg fii loo gis moom sayr am na baatin baatinub Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa nee na teg naa ko sama bët arrêté nii sirru rasulullah waxaala laa ilaha illallah dégg nga ilaa tawali fi yaqudullahu asrara laa ilaha illallah mbootum laa ilaha illallah def naa ko ci sama taalif maa la ko wax mbootu ilaa tawaali fi yaqudullahu asraara laa ilaha illallah dem naa ko ci ma xas de la ilaha illa la sabi walidin wala sabi walat yaa rabba kulli walidin maa wala léegi nga wax ne ku ca masa naan rek dangaa wax lu rëy naan maay yàlla yooyu Sëñ Tuubaa bi mu ci naanee ba noppi daa gën a fedd la xasaay mi yeesal diine Seydina Muhammad ne ku yàlla bind kii la gën benn buur a fi am tagg ko ni ko kii lu ma sa tagge bàkk ko yaa maalikal mulki yaa man jalla xam xaw din irham di nii xam wala yaa hadin rada ni muy bàkk yàlla rek jër na gëm ko xanaa xam man Sëñ Tuubaa moo tax mu gëm yàlla moo tax ma gëm ne yàlla am na ni bi waaw Sëñ Tuubaa ni mu ñàkk a naxe ay taalibeem ak diine Seydina Muhammad ji ni mu ko ñoŋale jar na ku nekk gëm ko ak nungul ko ak loo yor jox ko waaw danoo wonub jëmmam koo xam ne léppam jox na ko Rasulullah kon moom lu moom Sëñ Tuubaa yàlla rek ko doy yàlla rek ko doy kenn doyu ko jumaa yeeg yëpp ci fayam yi la bokk ci tawfeex yi la bokk waaye Sëñ Tuubaa kenn li ma fi sama xam-xam toll Sëñ Tuubaa daal leen rek ko doy li mu doon wut yonente bi yëpp li mu doon wut jëmmi yàlla ji rek ko doyoon ñu yàlla déggoo mu ne Sëñ Mbay Jaxate nee na ko yonente bu ku nekk góor yàlla koo gis yàlla ay yëf la ko may te yow yàlla dalaa sopp ba jëmmam la may la ilaha illallah ba àgg ci yàlla àgg ci ngeen gi yónneen day xuus rek ba àgg ci yàlla waaye gis nga ba àgg ci yàlla yàlla nag dana ko demaatal ci fee mooy sama bunt dalla ni allahu ala muhammadin waa léegi li garaaw mooy fabaat yesri wa jibiroon sarama fawqal buraqi ila ahsani hayati kii am na ku mu àndal dañu koy présenté walam bi wa kullul mursalina man ta'allama minhu adabal ibadati di ko présenté Seydina Muhammad bi ko yàlla recevoir waaye Sëñ Tuubaa nag nee na damaa dem yegg naa ci yàlla rek mu digtal ma yonente bi dalla ni allahu alallahi bilaa taqarruhum li taqabala dalla ni allahu ala muhammadin wa xaadil muhammadin li samadi waa fu mu jaar moom ak ko présenté dalla ni allahu ala xayril wara waxaadali xayril wara lisil wara waxaadali xayril wara lisil wara waa fu mu jaar bi mu njëkk a dem ci yàlla man loola ma jaaxal moo tax ñëpp lu dem ci moom téere dañ ciy tegtaloo nekk ci li muy wax ñu koy def li muy tere ñu koy bàyyi waaye Sëñ Tuubaa daa làq leneen lu nekkul ci ay téere nit ñi di ci jariñ am nañu ci mus bi
leneen li nekkul ci leneen li nekkul ci ay téere ci la si Muntaxa mii jot gi ma waral mu nuy gës bu di nu xëcc ñu jaaxle ci moom mu nuy jommal muy jommal réew mi moo téye baar bi di fi mu ne nii. maa la ko wax fu ko neex la ko yóbbu waaw problème mooy daa jàng téere yi ba man daxa ko laa la wax léegi Sëñ Tuubaa mu sol ko leneen li nekkul ci ay ginnaaw téere mu mën a jiite murid yi ah murid dangaa gën a jaaxal rek leen jiite murid yi te li gën a lu laa Sëñ Tuubaa daa am ñoo xam ne ay nit lan nit ñi dañoo jëblu ci moom jinne yi jëblu ci moom am loo xam ne du jinne du nit jëblu ci Sëñ Tuubaa loolu nag di su fa yegg yooyu day ni dugg ci kataba yi te bëgguma dugg jooyoo ñu may woo bëgguma yooyu waaw daa am loo xam ne du nit du jinne nit ñi dañuy liggéey te Sëñ Tuubaa jinne yi liggéey jinne yi moom wax na ko bie taxal laqal li si na aslamu min jinne xasri yi duuna man lam yuslimu waaw daa wax ne mboolem jinne ju nekk julli rek jinne amul tariixa mboolem jinne ju nekk ummatu rasulullahi rek mën nga gëm waaw jinne yaa ngi fi dañuy dund ay téeméeri at mooy te nee na Sëñ Tuubaa nee na bu ma leen waxee ñu def ma leen tere ñu bàyyi nee na mboolem lu yàlla bind doomi aadama rek ma ci ñime te li mën roog moom bind tax waaye bokkuma ak yéen nee na lu yàlla bind doomi aadama rek ma ci ñime nee na tamit barke bi yàlla wi saaroo ci sama kaw illa xotta barakaatillahi yaa man xasantani bihi min laahi barke bi yàlla waaw mu nee na moo wi saaroo ci kawam ah barke bi Sëñ Tuubaa bii nii muy fonctionné xam nga ne barke bi yàlla la kat du barke bun may nit ñi barke bii yaquudu lil munaa bilaa kadaari fii haasihi daari waaw sëñ bi nag na leer waaye bu subaa dinaa la may junne ak junne ngi nii bokkul waay man naa am ak danaam yaquudu lil munaa ñu ne ko lan mu ne bilaa kadaari ñu ne ko lan bàllee sama ne fii haasihi daari nag wa tilka daari husni la si mada li xayri sharifa wa kawni alhamdal qadima warifa na nag saani hibaadati wa saani xidami safaa u kulliya bi xayri adami digg loolu waaw nee na xéewal yi ci àddina lay fii ak fan jëm waa ñun tawfeex gii ñuy dundee barke Sëriñ Tuubaa te nag li gën a garaaw mooy yorelul kenn bor waaw muy sëriñ si muy jànkate xasaay di ku réglé ak Sëriñ Tuubaa daal di koy ameel bor bu ko neexee boo liggéeyee taxawee nee na yàlla lu jënte la ñaata nga ma liggéey ñaata million nga ma joxal ci màgg nga ne ko benn mu ne ñaata million laa la joxaatoon nga ne ko ñaar foo koy fayee koo xam ne loo ko bëgg a joxe moo ko moom kon kay noonu yëg ne naar bi fa indi xorom si bañ ko yemaleeg dara moo ne bokkuma ak kenn kat ki ñu diggal di sunu sëriñ moo ne bokkuma ak kenn bu leen ma yemaleeg dara nee na heure léeg-léeg mu ne ak a neexoon yow mal xiyaam ne tey nee na bu diggee ku ko tudd ki ne day bëgg yow mal xiyaam ne tey mu xam ne bokkut ak kenn moom ci boppam murid yi jëkkati ko ne ko bokkoo kenn de moom ci boppam moo ne bokkuma ak kenn bokkuma nga ma yemaleeg kenn waaw moo ko wax nag kon nag ku ko defal nag maslaa beeg yooyu bu jëru ko ci nag nee na bokkuma ak kenn bu nga ko yemalee kenn man yemanu ma ko kenn de moo ne bokkuma ak kenn moo waral fan yii li ma wax gars yi di wax ma ne mu dijee waaw nit bu lekkee olom da koy gërëmee coy billaahi la fii laa ilaaha illaa huwa Sëriñ Tuubaa mooy buntu bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xaadimu rasuulullahi daa ma sa wax sunu borom ne ko xanaa yow de yaay jël la jëlaandoo sa leer gi dañ ne fépp mu ne ko waaw mu ne ko waaye leeruk Seydina Muhammad gi tamit dañ ne fépp mu ne ko waaw mu ne ko dama leen a bëgg a ñetteel mu ne ko defal na la ko muy xaadimu rasuulullahi maa la ko wax fii ma nekk bu ma neexee ñaan fi Sëriñ Tuubaa moom ma taataan léegi ci leer yi yàllaa da ci ëpp di xaadimu rasuulullahi da nga ko koo si ñal tur yi du xaadimu rasuulullahi xaadimu rasuulullahi da ngay yeggalee xaadimu rasuulullahi bul dagg bul dagg ñetti leer yooyu moom rek ko am te lépp ci leer ak yàlla nga la soso man na xiif leer ak Sëriñ Tuubaa dañ def fépp foo mën a toog boo ko dékkee loxo boo waxee moom wuy la Sëriñ Muntaxaa ma waral bu ne koo yàlla Sëriñ Tuubaa lay wuy waaw nee na koo xam ne boo wooyee borom moom moo lay wuy te moo nu jiite mooy suñu lépp yàlla fi yàgg balay sax xasida yii kenn xamul lu mu doon dalay yóbbu ci ak taalibe nag xasaayit boo koy jàng ak taalibe waaw du la yóbbu ci rëy du la yóbbu ci xeebaate koo gis danga koy def de sa bopp xasida day tërbiye nit doo rëy maanaam bu la duggee dëgg maanaam da nga nekk ab taalibe moom waaw foofu lu nit mel rek da lay neex waaw xasaayit dara melul ni moom nag xasida moom isaaka tabtu tazza arshul baaxi wa sabbaat malaaiku tibaaxi sëñ bi malaaka yàlla armée bi yàlla bii lu leen di yëngal ñiy garde suñu borom Sëñ Tuubaa sax nee na ñiy garde yàlla nee na dañ ko bëgg moom ñiy garde yàlla dañ ko bëgg waaw
maa ngi koy liir léegi ci mandax yi maa ngi ciy liir ba nii jundul léegi na ali waaw jundul lay xale bi soldat yaa ngi ma ci jiitu sax ah nee na ñuy garde yàlla dañ maa bëgg ahabbani jundu ilahi la xaalibun laa wax wa innahum li hidaaya yaxlibu xam nga man xasaay lay liggéey moo tax sama lépp xasaay la waaw nee na ñuy garde yàlla armée bi yàlla bi dañ maa bëgg ba ci loolu lan jot gi ku ma bañ dañ lay toroxal waaw maa la ko wax xamoo ne léeg-léeg nit torox te seen tubaab sax du yëg ne waaye yàlla moo fiir ci moom déggoo ma la bëgg gi ko yàlla bëgg jéggal na mboolem ku koy noonu ak kuy xëccoog moom waaye yàlla ci boppam léeg-léeg du xaar seen bi xamoo loolu dana ko jéggal naan waaye yàlla da ko bëgg comme ni nga ko bëggee nu ko raw bëgg ak yàlla da nga ko yemale bëgg mu bindef ñun yàlla nu bind te nan yàlla mi leen sàkk damaa bëgg te kan loo ci garaaw maanaam fi ne waxuma yàlla sax waaye boo jubee sëñ Tuubaa waaw yonent bi moo lay duma moo tax mu bind ni Muhammadu man xo xalaa mu barisi wa ali laa ilaaha illallaah maa ko wax xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al-muqafaa man xalaani yardahu nee na Seydina Muhammad ku ma bañ dalay alal yardahu la wax waaw xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al-muqafaa man xalaani yardahu la wax laka shukuuri yaa xalaa asmaani yaa malikan mallaktani samaani nee na yàlla moom la jamono man jikki ko wane maa moom jamono xam nga daal te ponkal mu toll la Sëñ Tuubaa nag ñëpp seeral nañ ko ak ragal yàlla xanaa xam ne ki gën ci nit ñi mooy gën a ragal yàlla inna akramakum indallaahi atqaakum Sëñ Tuubaa gën a ragal yàlla ci mboolem mi defi yàlla yi bi sërëw fot yàlla du ko topp dara te ku yàlla régleel ñi bind ñëpp ku ci régleel jàpp na ne la mas ngaa def leen saali lahu moom képp ko mas a jëfandikoo saali lahu an na nii mukarramu xilul waxi bu noo bii ukarramu saali lahu moom saali lahu loolu kenn surtout la si saali lahu wala daa yasaw ma surtout bilaa durin wala bi ko sëñ Abdoulaye waxee sëñ Abdou Khadar ndeysaan ak diini ja ak ngor te dane allahu akbar doomi sëñ Tuubaa sax daan daanu ci sëñ Tuubaa bi di jow bi di jaaxle leeralal saali lahu waaw lu ma soob la wax lu ma soob suñu borom may na ma ci sañ-sañam ma def loola saali lahu waaw saali lahu am na ni ukarram da ko lu ko soob rek mu doon xilul waxi da koo teral moom te dana yàlla xaritam la xilul waxi bul la wax bii ukarram teraanga gi ma yàlla teral waaw doonul luy incha allah luy nekk waaye saali lahu daa soob yàlla soob na ba noppi waaw saali lahu am na ni ukarram xilul waxi budoo bii mu karramu ba noppi nee na xaritam la ba noppi nee na bu nee gërëm naa yàlla loolu lépp ci àllarba la am ci àllarba loolu bokkut ak àllarba la bii su boppam la àllarba daal àllarba lii xaade waaw lii wu boppam la waaw lii xaade yomul la àllarba xayl akram maa dunal karam wa takkaram xës de googu daal doy waat ci la naan waa jaxnil kirimu xaama ak sasi bi ajri maa katabtuhu li kasasi faja ani bi kaw ni kulli arfi katabtuhu liya bi ajri sirfi diftu kariman jaada fii sawaali bi wax jëlilu ululi wal amwali lii xaada yow ma larbu xayl akram àllarba ji doog di ñëw bu sàkk la arfa li mu waxoon ne looy wax cor na wax ko cor na mbaa seex bari na ko aajo faju nga naan Sëñ Tuubaa fastement moo fesal dëgg la waaye arafe la boo dee tout dëggu sàkk la arfa arafe taxaw yi loolu waaw ak tan xul daa waxoon ma kile bu ne ko yëlli sëy na ko wax yëlli loolu mbiram biir dana ko daa am bés mu joxe yëlli sëy benn lettre na ko dana yóbbul ma ko Tuubaa waaye bul xool mbind mi maa mbind mi ñu xool ko yëlli ñëw na ko xoolunu mbind mi mu ne ko yëlli xanaa xamu ne sama mbind ku ko xool mbind mi mooy ñëw ci man ne ma xool waaw mbind mi jëmm la de du ay arab de du arab yi di seey de jaawartu rabbi bi lisaanil arabi loolu du caaxaan bi laa neexa itul wa taabat xuri bi xas de bu nekk jëmb la xaajat xasaa idi xalba kulla man lahu saadat wala xaal amal dan sama xas de rek xol bu muy nox nu rek yow mu soob yàlla ak texe ñeel la sakatuka allahum bisalaati yaa maa hiya masaqatul quraan sakartuka allahu bi siyaami yaa man hamaani yahdil iyaami sakartuka allahu bil xiyaam am na fu mu naan laka shukriya ala kulli sana yaa man taala han mana min wasina yaa rabbana salli salaatul faiqa kulla salaatin bi raisin laiq xoolal wakun lee dëhër wakun maahi wakun lii saqen foo ko maraam yee bikun nee na day ànd ak moom rek wakun lee dëhër fu mu jëm nee na fu mu jëm rek day ànd ak moom du mu tàqali ko wakun lee dëhër wakun maahi wakun lii saqen foo ko maraam yee bikun
loo xam ne boo koy jàng loo aajo woo da nga koy yem loolu kay ñun firnde lan ji waaw te lii su lii wa maa faaxal muraad bi na tira dina wajalo te lil maraat ñëwal ci tani xasan tani waaw dane aghnaytani xasamtani karramtani basartani maanaam yi muy wax yëpp yàlla defal na ko ba noppi waaw doo nga sant yàlla nag xam nga daa am fu mu naan sàkkartu ko lahuma bi salaam am fu mu naan lakka sukuriya xalal ayaami yaasal muxaalafati wal xiyaami sin bi lakka sukuriya xalal ayaami bismillah yaasal muxaalafati wal lakka sukuriya ala kulli sana yaa man taxaala xammana min wasan lakka sukuriya nag bi leen tihaay yaa man lohoo sayriya sunti hay ndonge yaa rabbana salli salaatan xasumat xalal la si kulliyati bihi namat waaw maa sa ci la naan xelal la si xutuloo mi daal di ba noppi nee na sama mbind mi xattul li xëyri wali xëyri lan yura waxtu leel yow ma masuunan lan yura ni ma ko ñëw rek xattul li xëyri wali xëyri lan yura nuuru daari ni moom leneen ay war tux ni nii bi yaa ani tasabbubi yaa man xamaani xanidan wa tababi wasat lee dahra bi anni muuminu wa muslimun wa muhsin wa udminu yaa xaayidan lii min raisil xurmi xalilina habibina muharrami maa sarra qalbi naafian mustarmada yaa man lahu min imtidaahu ahmada yaa xaayidan lii duna kasbin wa safar nag mu wax jële kasbin wa silaahin fii safar sal salaatu wasalaam min sayyihat wa barakaati nabiyaat rufiat xalaa nabi ilahi bahjati rijal wasiidati nisaa man maxaal ma jàpp yaa xaayidan lii maa maxaata qawla wa xuttali bi karam yàlla awwala waaw dégg nga xam ne Abdoulaye xaayidi xalqillahi lil ilahi waaye Sëñ Tuubaa gëm yàlla nag ak ab yonenteem nag. waaye na la murid di jox addiyee Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gëm yàlla ak ab yonenteem nag dañ ci wax ko wax dem lii ñun kenn la yàlla ak riis nim xoolal maanaam buy tagg yonente bi teggi ni Sëñ Tuubaa dana tuuti ci wax ko teggin gëm am ci Seydina Muhammad mboolem borom xam-xam yëpp maase nañ xam ne Sëñ Tuubaa ëpp teggin ci Seydina Muhammad wax man noonu ci amee teggin yàlla na ci yàlla mosal ma ci dégg waaye bu buy wax tey jii bu mel ne lu wax noppi yonente bi doo xam noppi yonente bi daan dégg-déggu Seydina Muhammad kaamilu usnin ak dahaju lay wax bu asana ba mu fan waaye loolooy teggin mboolem téere boo fi gisaat buy wax direct lay wax direct te kooku daa tedd kooko xam riisam Seydina Muhammad kooku mooy nabiya bu mag bi moo waral ñun man nekk ay ëppodee kookoy nabiya bu mag bi nabiya bu mag bi dégg mooy Sëñ Tuubaa ni mu koy lii kaamilu usnin ak dahaju asrabul mu fallaju waaskalu mu bu tahi ju wal waju bàyyi xuba bi waxu ak mal waraa ñu ne ko lan lu tax mu ne xalxan waxu kan sahara wala mislo xattu lamira wala mira fi seybi ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyéen inni uqaatimul jamil musalliman ala rasul ay yaa sayidi yaa buxyati yaa junnati han kulli suyin abadan yaa jannati yaa sayidi yaa muntaqa yaa salhuda salla alayka man salatu huda yaa mustafa yaa muntaqa yaa mujtaba salla alayka man hadaka wajtaba musalliman alayka yaa muxtar wala yasaxa kulla ma axtar dunya wa uxra bika sa salaam min al hisaabi wa min al malama daa leer diggante kooku moo xam riisaayu Seydina Muhammad nabiya bu mag baa ngoog bu la laajatee kuy nabiya bu mag bi forage nabiya bu mag bi projecteur bi neel mooy Sëriñ Tuubaa moo tax ñun nan am jom nan nekk ay ahmadiyee man ahmadiyee laa bu lekkee olom na ko gërëmee coy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mënu dimbali nee na yëm leen ci man danoo ëpp Cheikh man de maa ngi tuub di jégglu ci turam bii mooy tudd soob rek ak Mbàkke bëgg ko rek te xamul mu may def man lay di man na xelet ba ma xëyee sëgg ci ñu dare man na xelet am nu ma def ay waaye Mbàkke maa ngi tuub bu baax man lay sax maa ngi lay tuubal di jégglu waaw kon bu ko defee ñàll mu sëriñ bi doole dimbali barkib xasaayid yi barkib nuuru daari ni zintu makatiba li wajhi munzilik bika wa wasni lil jinaani yanzalik rafaqtani musayihan lil janna daaril xaraari wal muna wal minna jahaltuka dahra xalilan yaa habib yaa man ganiitu bika han kulli tabib baarakani fii huwalillahu alkarim bika ولي تقود أجرا لا يري أغنيتني حسنتني كرمتني بسرتني كون لي منزلك البقاء بك وغاد لي بك ارتقاء رفعني إلى الجنان الله بك ولا إله إلا الله ملكتني تملك
xayri munzili min xayri munzilin yusaf fii nuzuli nafayta zakki wa hidaaya wa tuham ila siwaaya lii kasafta mën bëxam daal waaw joxeel sa numéro joxeel sa numéro ñu jox la addee Sëñ Tuubaa numéro bi waaw ne nag ñëpp teral ngir Sëñ Tuubaa waaw numéro bi mooy 77 la 464 12 90 77 464 12 90 ne nag ñëpp teral ngir Sëñ ndeysaan Tuubaa ndeysaan jërëjëf 77 464 12 90 ndeysaan dañuy noom ma jëmmi sëriñ bi rek di ci noos di ko dund rek mooy waral lii jërëjëf amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa